ñëpp bëgg am jëkkër gu baax mais jëkkër gu baax tamit ñaanal yàlla tamit ngay sëy si jaboot bu baax parce que xamal ne saa yu jigéen sëy jee rek maanaam njaboot yi judduwaat ci ginnaaw su fa toogee sëy dina fa dégg yaay dina fa dégg maam beneen njaboot judduwaat na créewaat na beneen famille et fexe ba jaboot bu barkeel judduwaat ci ginnaaw muy bëgg-bëgg bépp jigéen te xamal ne wurus bi gën a seer si àdduna bi or bi gën a seer si àdduna bi wala xaalis gi ëpp si àdduna bi mënul remplacer moment yu neex yi nga xamante ne yaa ngi koy dund ak ñi nga xamante ne ñoo la jege. dëgg la famille yëpp am problème mais lu ñu am problème ñu ngi def lu tout ba nekk benn kese et continuer di bëggante pour seen intérêt famille. xamal ne njaboot bi nga xamante ne moo lay dalal ci sa néegu sëy maanaam njaboot bi ngay bàyyi ñëw fekk ci beneen njaboot day jouer lu bëri ci sa néegu sëy maanaam ci sa mariage. kon saa yu problème juddoo seen diggante dafay baax ci yow nga arrière wàccee sa bopp parce que mois boobu noonu sa néegu sëy moom mooy nekk en priorité sa néegu sëy moom ngay defar maanaam moom ngay sauver. kon yow yaay saa yoo amee sa doom bu jigéen te xam ne àdduna dina ñëw tey mu changer famille dem ci beneen famille boo xamante ne amaana moom moo ko war a gérer soo ko yar ko yaru ñëpp parce que doom bu jigéen fu mu juddoo dëkkul foofu. kon dafay baax nga xamal ko ne ko fii da nga juddoo fii nga yaroo fii la lépp fekk waaye ni ma def ba yow sa jëm bopp nga ñëw fekk ma fi ci jàmm jour nga ñëw tamit da nga ko war a defi feneen dina métti torop nag àdduna fii muñ ak moytu moo fi nekk dara du neex ba abadan daay man te sa fay foofu la nekk. kon yow xale bu jigéen bi bu toog rek ñun la mot nga sëy rek nga tafee dem sëy bu toog rek ñun la sa heure jot na rek nga ne man kay ku ma gis baax na bu nit ñëw nga ne mun na ma yor rek maanaam nga séntu ci moom dara dem sëy néegu sëy dafa xat et koo bëggul mënoo nekk moom dafay toll foo xamante ne xaalis kontewul am kontewul statut kontewul mais mbëggeel moo fay nekk maanaam bu affaire bi demee ba tar bu affaire bi demee bu métti parce que mënul ñàkk a métti maanaam toppatoo ki nga bëgg dafa neex mais ki nga bëgg saa yu ko toppatoo xool ko bon nga ci jële maanaam loo ci def du am barkeel. saa yoo nekkee xale bu ndaw nekkee sa biir kër nekkee sa papa ak sa yaay sa papa dina la dóor wala ngeen xuloo wala ngeen jàppante wala nga am sa problème ak sa yaay ngeen jàppante mais doo génn kër ga parce que da ngaa jàpp ne foofu nga dëkk et amoo feneen foo dem maanaam foofu mooy sa kër ak lu mu métti ak loolu xuloo sa kër la doo génn. wala saa yoo jotee sa yaay wala saa yoo jotee sa papa nga génn lu mu yàgg di nga ñëwaat parce que foofu nga bokk. kon jàppal na léegi saa yoo yàlla defee nga am jëkkër saa yoo yàlla defee nga am borom kër nga sëy esprit bi nga amoon bu ngay dund ak sa papa ak sa yaay maanaam foofu nga dëkk et foofu rek nga war a dëkk esprit boobu nga war a yóbbaat sa kër jëkkër maanaam foofu nga nekk foofu mooy sa kër sa papa ak sa yaay foofu lañ nekk saa yoo amee problème waroo dem fenn parce que amoo feneen foo dem. saa yoo jàppee ne rek saa yoo amee problème soo génnee am nga foo dugg rek saa yoo amee problème da ngay dem mais fi nga nekk xam ne man su ma génnee fii kat damay tumuraanke wala amu feneen fu ma dem doo fa génn et da ngay sëy foofu ba sëy fa te loolu noonu bénéfice boobu noonu kenn du ko jëriñoo yow yaa koy jëriñoo parce que foo muñ di nga fa muñu am fa njaboot gu barkeel et njaboot boobu du doon njabootu kenn sa njaboot yow kese lay doon. kon soxna si bu mu métti rek nga daw wala bu mu métti rek nga bàyyeeku daa fekk ne su méttee rek xamal ne sa yoon la et du métti abadan daay lu métti neex na muñ lu neex moom du doy et des fois nit nga dund benn affaire mu métti trop avant day métti trop mais day dem ba dootoo yëggati métti bi parce que da nga koy miis et wax naa ne la nekk ki nga bëgg dafa neex toppatoo ki nga bëgg dafa neex képp koy seel na fekk nga bëgg ko te yàlla rek tax su ko defee saa fa amee problème ak lu problème bi métti soo xoolee ki nga bëgg rek mbëggeel ba day muur métit ba soo xoolee ki nga bëgg rek soo amoon envie da ngay reetaan
maanaam say xol day sedd ak foo munti nekk. yàlla na yàlla def jàmm. sëy moo la war sëy nga doon ñaan yàlla kon sëyal.